waaw lii daal benn faayda la boo xam ne dañ koo fekk ci kannaasi Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu mu wax ne faayidatun fi taqlimil azfar lii njëriñ la ci lelle ay we mu ne man qallamaha yowma sabti xaraja minhu kullu maradin wa daxala fi badanihi alchifaau mu ne képp ku lelli say we bésu samedi incha allahu taala bépp jàngoro dana génn ci yow saafara dugg ci sa yaram wa man qallamaha yowma al ahadi xaraja minhu lghina wa daxala alayhi faqr mu ne képp ku dagg nag sa ay we ku leen lelli bésu dimanche am koom dara génn ci yow ñàkk dugg ci yow yàlla ci yàlla musal amiin yaa rabbi man qallamaha yowma al ithnayni xaraja minhu lfaqru wa daxala alayhi lghina mu ne ku dagg ay weyam ba si altine ñàkk dana génn ci moom am koom dugg ci moom wa man qallamaha yowma thulathaai xaraja minhu shifaa wa daxala fihi lmarad mu ne képp koo xam ne nag dagg nga say we ba su talaata bu boobaa saafara dana génn ci yow feebar dugg ci yow wa man qallamaha yowma al arbiaa xaraja minhu lwaswaasu wa daxala fihi l iman mu ne képp ku dagg say we ba su àllarba jax-jaxal dana génn ci yow ngëm yàlla dugg ci sa xol maanaam dagg ay we ba si àllarba dana tax nit dégg nga di am ngëm yàlla bu yokk wa man qallamaha yowma alxamiisi xaraja minhu lxirsu wa daxala fihi xayru mu ne képp koo xam ne nag dagg na ay weexam ba si alxames xër dana génn ci moom dégg nga aw yiw dugg ci moom wa man qallamaha yowma aljumuati xaraja minhu ljahlu wa daxala fihi lilmu mu ne waaye képp koo xam ne yaa ngi dagg sa ay we ba si àjjuma réer dana génn ci yow xam-xam dugg ci yow macha allah alhamdulilah jërëjëf jazakallah xayr léegi nag ma dolli leen ci leneen loo xam ne mooy bu ñuy dagg we naka lañ ko war a dagg dëgg la juróomi baaraam yi ci loxo bi baaraam bu ne dafa am tur ci arab bi xinsar lañ koy wax mooy baaraamu sànqalañ bi ci topp ñu koy wax binsar bii ñu di ko wax wusta bii ñu di ko wax sababatu bii ñu di ko wax ibham léegi nag juróomi baaraam yooyu xawaa bisin moom la ñuy daggee loxo ndeyjoor ak tànk ndeyjoor aw sa bin moom la ñuy daggee loxo càmmoñ maanaam weyi loxoy càmmoñ ak weyi tànk càmmoñ léegi mën ngaa baamtu naka la ñuy daggee weewu loxo tënk bi ni ñuy daggee weewu loxo ndeyjoor weyi loxo yi ndeyjoor ak weyi tànk ndeyjoor ñoo niroo weewu loxo càmmoñ ak weewu tànk càmmoñ ñoo niroo ñu koy daggee tënk bi bu dee ci loxo ndeyjoor bi la mooy xawaa bisin bu dee ci bu càmmoñ bi mooy aw xasalin loolu mooy lan boo commencé da ngay jël baaraamu sànqalañ bi baaraam bu ndaw bi moom nga jëkk a dagg waaw ay weyam nga tëb bi ci topp nga dem ci troisième bi mooy baaraam bi ci digg bi nga dagg ay weyam waaw nga tëb bi ci topp muy quatrième bi nga dem ci cinquième bi muy baaraam bu mag bi nga dagg ko macha allah boo daggee foofu nga dellu siwaat nag ci deuxième baaraam bi topp ci bu ndaw bi nga dagg wey boo paree nga dellu siwaat mujjee quatrième tànku ndeyjoor bi noonu nga koy doxal waaw macha allah bamtu léegi nag maanaam baaraam bu ndaw bii di sànqaleñ bi moom ngay njëkk a dindi nga tëb bi ci topp nga ñëw ci troisième bi nga dagg ko nga tëb quatrième bi nga ñëw ci cinquième bi nga dagg ko macha allah boo paree nga ñëwaat ci deuxième bi nga dagg ko nga dem ci quatrième bi nga dagg ko macha allah loxo ndeyjoor ak tànku ndeyjoor yëpp noonu la ñuy dindee ay weer macha allah bu dee nag loxo càmmoñ bi la moom aw xasabin moom mooy tënk bi da ngay jël
baaraamu dëy bii moom ngay njëkk a dindi waaw nga tëb deuxième bi encore nga ñëw ci troisième bi nga dindi nga tëb quatrième bi nga dem ci cinquième bi muy baaraamu sànqaleñ bi nga dindi ba pare nga ñëwaat ci baaraamu sànnikaay bi nga dindi ko ba pare nga ñëw ci baaraamu ñeenteel bi nga dindi ko macha allah alhamdulilah nii nga koy dindee ci loxo ndeyjoor ak loxo càmmoñ macha tànk allah ndeyjoor ak tànk càmmoñ macha allah macha allah leer nañ waaw jërëjëf wéy itam boo ko daggee da nga koy suul macha allah te bëgguñu nit dagg ay weyam te fekk nekkul ci laab ndax bépp cër bu jóge ci doomu aadama dañ koy delloo si waat ci moom macha allah alhamdulilah bu boobaa nag bu fekkente ne cër ba ba muy jóge ci moom laabut buñ ko delloo si waatee ñàkk a laab boobu pencum yàlla man na mooy day mel ni luy xesen ci sa yaram moo tax dañ bëgg booy wattu na fekk yaa ngi laab amee woo janaaba li gën sax mooy fekk yaa ngi ànd ak jàpp macha allah dëgg say wey itam noonu loolu lañ ci gën a bëgg macha allah macha allah suuf bi ne nag képp kuy suuf say wey di ko boole ci benn bërëb sa njaboot day dajaloo ci benn bërëb ku koy tasaare nag boobaa sa njaboot dañuy tasaare macha allah alhamdulilah jërëjëf jërëjëf allahumma salli ala sayyidina yal na yàlla barkeel